مسيبة
moy leg nak dara dal la mu andi jappare ci sa bakkan moy exemple lenn ci alal nga ñako ko wala ben ci sey mbok yalla la ni ko mom yow ci sim tay am nga nangu ko nga xamne li borom bi tabarak wa taala moko dogal te ci kaw mu ngi ko tani da ngay am ci yaba bu reuy comme le prophète ci sourate al-baqara wa bashir as-sabirin إلى آخر الآية. يلا اللي يلقي صلى الله عليه وسلم مبتكا ميلا خبتنا أي وي مندن تجامنو تيس تجامنو دفع دفع تجامنو متت ويتيول بولي ميمي أمنا تيوال تيوال السبب مغدو مغدو دفع السبب غولي غدو المو وخط يال خاتمي كتو بكاني moy bakkan bo xamantene da fay yett bokkom da fay def bokkom ni tudé autorité moy ci def ak ñawté da fay melni benen do adama moy do ak mom jiko yett leg leg nit ki mo tor go fof wante néne lolu ba ci akul ci bakkan bi nga xam nga mom la ñu tudé an nafs mutmainna moko fa nek kay kon an nafs allawam moy bakkan bi na mom babul asam sa wal akademis ko sax example wante amna balegi xetu ba amna balegi xetu sel ba nga xamantene bu tuumi wala bu defé erreur dina xamné def na erreur am nga yaari bokul ki moy yegle ne moy ki ni moy la yegul ne sax moy la ko yaari yoy bokul da fay melni amul ben yeg yeg amul ben sentiment amul ben xam xam buy woné lu mu def ni lu ñaaw la xol bakkan do moy moy annasu al amara bisu moy bakkan buy dig rek ñaaw te ci bu ko defé tali de ci content de ci be bu gis né sax def na ñaaw te wala moy le borom bi tabaraka wa taala kon ñe ñet xaar yi moy wala ñet xet yi moy fetu bakkan do adamay te bu nek rek alquran wax na ko bim ci joge mu ñew ci jumtuwaay yi nga xamantene doomu aadam bi muy julet bi moom lay jimmandikoo pour laabal bakkanam pour sëgal bakkanam mu ne ëpp na ci jumtuwaay yooyu gën a am solo muy xam-xam xam-xamu nee na ne mooy jumtuwaay boo xamantene mooy mën a jumbali xam-xam bu am jëy ramaté bu nekk xam xam diiné ak bu am gëri ak sunna bi sallallahu alayhi wa sallam naam ak mbolem xam xam bo xamanteni mën na la timbali sax nga bëgg na doone diiné borom bi tabaraka wa taala ko tay ñu fi ay xam xam am na yoy yëp ay xam xam la lissaw da koy sonné ndax bu ko amé tay da fay doone jëdit ñi da fay katana jëdit ñi suboba ku ko soxla ci seen biir nit ñi dafay daal di nekk ndóo daa ndóo maanaam suñu bopp suñu moroom la ñu doon ñu jël ko bu liggéey liggéey bi ndéy yo dem ba tey day delluwaat ci société islamique bi kon nee na xam-xam boobu tey alquran sonné na ko noon ndax ay bi njëkk a wax ci alquran kadi yàlla di tigle nañu jàng yàlla di tigle nañu ut xam-xam aay boobu mooy aay bu njëkk a wax ci alquran kadi muy ci surat al-alaq fi yàlla ne képp xam kon mu ne xeet bu nekk ca bi wala xeet yi ñuy rawante solo ku la bopp wàllu xam-xam te mu nangu jëfee ko rek xamal ne kooku moo la ëpp avantage wala jëm kanam li muy tudde tamit développement ak tamit kattan ndax léeg-léeg bonu xam-xam dañuy lim xam-xam ci sabab yi nga xamante mën na tax nit ki am wégat nit ki am gëtt nit ki am kattan ci kanam ñi nga xamante ne amuñu xam-xam tey boo xoolee exemple réew yi nga xamante ci wàllu àdduna bi seen xam-xam màcc na dem ci wàllu ñuy tuddee ay fabrique ay matériel ay armement réew yi nga xamante ne seen xam-xam màccul dem ci foofu réew yële ñoo am gën a am kattu ñoo gën a am kattu par rapport réew yi nga xamante ne amuñu yooyu xam-xam ida nee ba tey bu dee xam-xamu diine gën a ba tey am solo alquran wax na ko
يرجال محمد صلى الله عليه وسلم مطمئن ليرنا أمسوا لكي خمدنا أمن القصر ليكي خمدنا الإسلام ليرنا نيوم فيا نكو متائد أكمي يا خسر نال أكمالك ليكي سما أزبي كلنا خمدنا مرمى جانب مرمى جانب في أي مثال أي إكسامل نيوم خمدنا بني يوم جبل تجيب جانب خم خم بابي في خسر أكتكي كوي نمور ay ñe ko bi at wala lu ko oppu waye ma tay ba nga xamantene soobul ñu sax xam xam rek am volonté am fulna fayda yalla daal di len wërsekal ba tay ak la ñepp ak len di tuddu kon neena ci volonté la laaj ci tepp ni ngay dépasser cette volonté ak cette fulna ak cette fayda té légui sax ngay ko xamantene am na wax bi ko la suu ko mo demul fen ni di birkal te yalla may ko fa am ko ak ala yow mu ne ko xamane mu jangal la mais bu de wer bi bu de sante ni ko jox lolou mu ne de waye waxti yoyu de koy passer ci lo xamane de ñu jëñ wala benn bi lu neew la ñu bañe ko ci lo xamane de ñeñu dafa reuy te moy xam xam bobu le bi ko yare ci mbir yi nga xamane ko tay mën na timbali doomu adam julit bi mulaal dakana ay tuutu ay dal moy bari di tuddi yalla tabaraka wa taala di bari tuddi yalla tuddi yalla bu ko waxe bu ko yewale kep rek example ci di ñuy tudde ay ba al-qalam ya rasulallah bu mo julle bu ko selmal wa subhanallahi wa taqwa esse alhamdulillah la ilaha illallah allah akbar na pare dede ne ne tuddi yalla bo ni ko akuma jangale ak ni ko sunna jangale moy periode bu nek la ak bëru bu nek la loolu bari li nga xamantene rek dara bi somé la lu melni toilette dafa tuddi yalla bëru ko exemple moy ken secret moy tu secret moy ken moy yewu neena ba jëfé sax wala jaxu ak sa borom ke sax bo koy def amna ñaan bo koy ñaan amna tuddi yalla bo koy def dëgg ni ngay musse sey xal sey doom ñoo ñepp am na soy dañe ak ñoo xamantene xeyna sëgal ñepp ñak la tay ci ñoo neena dal ñu def la lu ñaaw te ya ngi gën ko def def ci soxal am na ñaar ñoy ñaaw ñoo ñepp lu koy may moy nangu jang ak nangu deglu borom xam xam yi te yalla neena ñi nga xamantene ñoo koy jaam ñoo koy tuddu lu mu gëna bari nang leen di dëccal bay bo xamantene lu reey la lu magal la muy jigéen yeeg ak góor yi kon jaamu yàlla ak tut yàlla ku nekk ci ñun porta ci bari du koy def rawat la laafira yi tayitam yi boo toogee wala boo nekk ci benn sax di dem marché exemple mun nga répété wu subhanallah alhamdulillah ba nga jógee marché tamit bañ dégg sa kër ndax yàlla tàgg na ñooñu yàlla gërëm na ñooñu li ko ñeetee ci wàllu laabal sa xol ak sa bakkan la cay timbali mooy nga fexe doon koo xamante ne ku sellal ngay doon mooy booy jëfe jëfalte yàlla tax booy bàyyi bàyyi te la tax nga sori lépp loo xamante ne gis tal la waaye tamit nga ànd ak fenneen yàlla tabaraka wa taala mooy tawxidullah mooy nga xamante ne gëm nga ne yàlla rek yowmal qiyaama moo yore sa fayoo rek jaam yi yoru sa fayoo waxi jaam yi fii ci àdduna la yëpp bu liggéey bu jëfee gis nit ñi kontaan ci yow gërëm la sànq la kañ la bàtt la déedéet mais loolu yëpp bés na ñëw ñu fàtte ko bés na ñëw mu jeex waaye booy liggéey daal liggéey teel na tax mu ànd yi xadisa nabi salallahu alai wa sallam yonent bi misaal bi ñu joxe ñett ñi nga xamante ne ñooy doon ni ñuy ndékkee xambee jahannama yowmal qiyaama ñett ñi nga xamante ne ñooñ dañuy njëkk a dugal safara yowmal qiyaama bu dee ñett nag ne ko ñett façon nekk déedéet mooy ay melokaan la ay façon liggéey la beneen melokaan bu jëkk bi nee na koo xamante ne fii ci àdduna bi mu nekkoon fii yàlla joxal nga ko xam-xam xam-xamu diine bi xam-xam alquranul karim waaye moom daal xam-xam bi daal nit ñi ñoo doon tax ñoo taxoon mu doon joxe xam-xam bi di ko tàgg moo doon wut ñi ko bàq moom la wut ci nit ñi diw daa neex baax diw daa wala wax diw daa am dara wala di ci wut ay place àdduna pour ñu jiite ko
نعم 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 waye man lay seedel ni bin ma joxe xam xam fuñ ma mu do wo fuñ ma mu son wo wisna fuñ ma mu son soxla taxaw na fofu waye yenn li nga xamantene xam xam na xolu jami mu dal di ko ne la nga wax ni du deug ka dakka li nga xam ni du deug def ko ngir man dem ko defal ngir nit ñi wax ko te fa ko ma def dina te waxon nañ ko ci aduna mo lay mo dal di joxe xam mura def na ko ndiga ndiga malaka jël na ko ngeen ñoko saxal en tan musa ñaar bi mu ne ko xamal def ni yalla joxon nako alal e yeb bi ak solo mo te di dalika bu ko yalla def la yalla la ko ne ko de bi nga ne ko ci aduna joxon na la alal mo ne afal be sama borom way amul benn tout lu dul dugal na ko sama alal ci bu di la neex bunye ta wax jak mo do sun ala bunye conference mo do sun ala bunye ndirum ci ka dali nek lo xam na lu baax la dugal na fa sama ala ci yalla bi xam xol jami jami bu tamal du do dige lan mo ne ko ci lu waye yalla nako kanal ta mo ne yoy li nga wax ni du dekk da nga joxe won ala bi ngir ñu wax lan ku tabe la ku mu na me la ku tali loxo la ni ñu wax lan ko jeexna mu daal di ne malaaka te di ko fi ne ko jël yëpp ko safal ki ko ñëtte ne moy ko xamantene dafa gën ñom ci xari di xeer ba ñu reey ko yalla dekk ko yow ak yaama mu ne xala gi sa sama yaram lepp ko den ko dagge ci noni ngir dafa la gi mo doon dafa do seddi ngir wotu gi mo doon wotu seddi sama yaama wi ni fu nekk rek daal daal la yalla ne ko ne nga wax du deg defo ko ngir man dem ko waxon wan dem ko defal ngir nit ñi jambar la ku ñëwé la té waxon nañ ko ci aduna jeex na mo dal le man ci ci tam jël nañ ko ngir ñëw ko sax mo ne mo ko bu xol jeef yi li li xam xam am na solo lool waye ki ko yalla dox na xolal bokkom li li alal am na solo lool waye ki ko yalla momlo na xolal bokkom li li du son ak lu rafet du lek ak lu baax du tok fo xamane fu baax la ci walu geey yeen moy ku reey moy ko xamane bu ko waxe deug du ko nam ak ko am de ko do xadale gis na dal mom mo fe yepp ko xamane ni gën na ko re nit ñi ci bot bobu la ci xolé na xamne amna jangoro amna virus te sa sa ne bu ko tiyale du dum ajjal mbokki cheikh bi ne patay bokku ci di mëna fimbali doom adam ci dama bakkanam moy leg la ngay do xati yu ne am nga leg ci taw ak leg ak taw ala bi ak sante yu leg yaram bi ak taw yaram bi leg la taw ci kanam min wa nga ba nga yew sa bop nga jappale sa bomo yu ñew wala ci ngeen way da ngay du leg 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 du leg du tey ko ko seul fu soy des jappal ne mo la don tay mo jappal ci li wax ci sax yalla mo la nan ci roof bi mo la salatan ko wax ne muy julli
mune ñu ngel tay suñu ngey ñu ñu jox sen page ñu mako fa julli ci mepp tok fa charno marani tabu ali general fami umariyen ak charno seydou nourou tabu ñu ne suñu